ngel ne Bassoul Ndiol Sana ngi noonu waaw waaw Koni Ndiol waaw waaw Babou Vampire à côté Babou Vampire à côté Ndiol Sana ngi noonu Sey Ndiol Ndiol Sana nga ci dépassé bi waaw waaw Koni Ndiol Sana c'est Ndiol waaw waaw Messi Dionewar la Spani no jan Koni Messi galente na spaw jan meke ngel ne Bassoul l'avant série de Simalangok ndeysaan a gara meke xaye soit wedi saison wala suga fudo sur le terrain i mbagul ley waaw wetini meke def ngel ne Bassoul Koni Ndiom fop pelalum Koni Ndiom fop teranga yo wali cangten nu njega nen meke mbine Bassoul ndeysaan waaw waaw a côté Langom Mat Jaxaw a côté Langom Mat Jaxaw de nu njega men Mat Jaxaw doomu doy Famara Bass Simal mooy Ges Ndiaye yaa ngi noonu cey Waly le finaliste mu ngi noonu Asibida Odian l'adversaire potentiel de Kangou l'adversaire potentiel de l'adversaire potentiel de Sakou Sarr bu siwo dina si bane di jan Koni Ndiom waaw waaw rek nga ngi noonu Koni rek cheval Bassoul dina si bane di jan Koni pis ne ngok ndeysaan mbërum La Lion wala mbërum Souleymane bu Moundé TV Koni cheval waaw waaw entrée exceptionnelle de cheval ndeysaan tiis bu mbayang tel wel ti dun nen fa ibo Koni Ndiom nekk xaye ndeysaan xoola malaka doom ndeyam baa ngi ci côté meke ngel ne Bassoul a gara fudani saate waaw cheval am na ser bu mu dugg see wa doon na ser ba Koni cheval ne Bassoul dana buka do san xañire fay ndan fay na xaji mena ay lo xam ko ngel ne met waaw waaw cheval la ngok
wala nga yëngal lamb jo Boni Jom Bassoul dina xala woon fa woon tey day dàq neex Fils de Sangomar jàpp na ban internet yàlla amul diggante Fils de Sangomar ban internet jël Fils de ban internet ban internet dugg na Fils de Sangomar bañ na ban internet Fils de Sangomar Fils de Sangomar ban internet awa tokum waaw diggante ban ak Fils de Sangomar ban internet ama ba Fils de Sangomar quel site de ban internet ici à Bassoul ñam ja koy jàpp ko di jom fop dara koy jël ma la fa série de man fa ko dina la pom xali mais ci bopp bi la ke xali bi dina la wala lan dina jeex na ba dina la pom xali dina jeex na diggante Bilal Sane ak Lamine Bawaleer Bilal jël Lamine mu koy yenu Bilal takk na ko Bilal Sarr daan na ko waaw c'est bien fait aussi ne calana ma fa ay tactico de calan daan na ndeysaan waaw diggante Isali ak Babou Safa Ndougou Maya ndeysaan si Bassoul Isali moo leen woon ginnaaw Ibrahima Ndiaye Isali moo leen woon ginnaaw Safa Ndougou jaar naa ko ndeysaan dër bi la diggante Ibra ak Maya doon daw ba muy moo tudd seen Isali daw na jël ko Safa Ndougou rafetlu na Safa Ndougou ak Isali Isali fagat na ko Isali jàpp na tànk Safa Ndougou war na ko ndomb Isali war na ko ndomb yenu na ko dóor ci suuf Safa Ndougou daanoogul Safa Ndougou ak Isali jël amagul albine na jël am na kon dina ko 5 diggante Adama Goudia Bassoul ak Fabregas Goudia Bassoul jàpp na Fabregas Goudia Bassoul ak Fabregas diggante Goudia ak Fabregas diggante Goudia ak Fabregas diggante Goudia Bassoul war na ndombu Fabregas Goudia nga yéenu Fabregas diggante Goudia ak Fabregas Aso daan na Goudia Aso Bassoul ama fa Goudia nga yëngal waaw jaagi noonu Goudia sama boy bo internet ak
Bilal Bilal Sarr woon na ndomban internet jël amul bi combat diggante Bad Internet ak Bilal Sarr combat ba ngay neex diggante Bad Internet ak Bilal Sarr Bilal Sarr am na ngemb ci kaw Bad Internet mais Bad aussi am na ngemb El Tactico et le technicien wala El Tactico ak internet Koni Njom fopale lu ndeysaan raw ga duy sap na sap ndeysaan action rapide action vérité diggante Bad Internet ak Bilal moo leen woon ginnaaw Bad Internet ngeen jàkkaarloo waaw Bad Internet daan na Bilal Sarr Bad Internet daan na Bilal Sarr Bad gaañu na Bilal mu ngay jéego supporter ya Bad lan lay jooy lu Bad di jooy yaa daan ba pare di jooy lii doy na waar ndeysaan Koni Njom mook Bilal du combat kaw Aso Asan ak Aso ñaari champion yaa nga ca waaw kon ni xale yee mën a bëre Ngor ke Njom a mbiya Ngor ke cosaan a ñëw Samo jàpp na sax Bad Internet ba Samo jangabat Samo lu arbitre wax diggante Aso ak Assane diggante Aso ak Assane fa Assane jàpp baax na Aso ak Assane ñu nga ca combat ba bi combat ci ñaari xale yi ay ndaanaan lañ kulli fadil lañ ndeysaan Assane ak Aso Bad Internet daan na walang Assane ak waay Assane ak Aso Tigan Assane daan na Aso Assane jël wara ma fa Aso waaw jël ko set na diggante Ndiol Sana Ndiol Sana ak Manoir ñu nga ca Sidat Sokone monsieur Mané Sidat Sokone ak monsieur Mané waaw beneen combat bi diggante Sidat Sokone ak monsieur Mané deuxième combat Sidat Sokone ak monsieur Mané bu Bambougar Ndiol bu Sana dina tàng ba mere ci na Ndiol bu Sana daan na ko vite fait bien fait ne mu koy imposé mais Sidat bañ na monsieur Mané mu koy manœuvrer monsieur Mané mu ngay yëngu Sidat bañ na
Mbaye sol na Sidaat da ngay reculer Sidaat Monsieur Mané daan na Sidaat waaw combat diggante Waly Thiam ak Messi Dionewar troisième combat poids lourd ba tey premier tour Waly Thiam dugal na Messi Dionewar na Waly ak Messi Waly ak Messi waaw Waly ma fan nee nañ teg xaalis bi ci loxoom Waly li lay xaar a def vite fait bien fait Mbenda ak Fils de Sangomar Babacar Mbenda jàpp na Fils de Sangomar ci ngemb waaw Fils de Sangomar daan na Babacar Mbenda Fils de Sangomar daan na Babacar Mbenda non Fils de Sangomar moo daan le village a nga yëngal Bassoul koni le village yaramam tàng na cey le village xa nga xaju njom na waaw le village de Mar Fapako cey champion xaju njom ne waaw le village a ngi noonu yaramam a laaj koni njom fo pelelu diggante Mané ak Monsieur Mané waaw Ndiol bu Sana jàpp na tànku Ndiol bu Sana Isali waaw Isali génn na ca combat bi combat ji ne la ko ni Njom ndeysaan Isali moog Ndiol bu Sana ñu nga ca combat ba ndeysaan ñaari xale yi bëre nañ seen action boobu neexoon na ko ni Njom ndeysaan fo pelelum fa 10 000% bonus ndeysaan boy bari puso nana utan ñaawi de bari puso Mbade waaw Monsieur Mané daan na Mbade Monsieur Mané Waly Thiam il faut savoir waaw c'est du combat ngeen bu ci kaw il faut sauvage waaw Tony Diop Waly fa mu jàpp baax na Waly Ibso Waly Thiam fagat na ko Ibso fekk si ko Waly ak Ibso Ndiol bu Sana jël na avertissement Waly Thiam daan na Ibso kon dena ko moo ko mën ndeysaan 5-0 waaw Ndiol bu Sana Isali Ndiol bu Sana ak Isali seen combat ba neex na waaw aca gaay final baa ngi noonu ndeysaan final poids léger wala final raw gadu diggante Bat Internet ak Assane Dionewar ndeysaan le 8 janvier 2023 ici à Bassoul l'histoire retiendra cette belle finale diggante Assane Dionewar
ak Bad Internet Assane Dionewar en noir Bad Internet en rouge Bad Internet di doomu Marfafa ko Assane di doomu waa Dionewar waaw ba dem na mais dara amul Bad Internet en rouge Assane en noir Koni Serpent noir moom ak Internet hey Assane Dionewar ama fa Bad Internet Assane Dionewar a jangan jonna Assane Dionewar a jangan jonna wala top performant ici à Bassoul waaw ndeysaan mais ba tey Wally fa mu jàppoon bàyyiwu ko hey waaw yaa ko bii nag waaw xooli ambiance ba ambiance du jamais vu ici à Bassoul diggante Wally Thiam Ndiol bu Sana Bamba jeex na Wally Thiam dina génne Ndiol bu Sana ak bu jox na Ndiol bu Sana avertissement ne Wally Thiam nanguwul aja finalo yàlla diggante Fils de Sangomar ak Wally Thiam ici à Bassoul ce 8 janvier 2023 l'histoire retiendra cette finale diggante Wally Thiam ak Fils de Sangomar ici à Bassoul jëla ma ndaama li ndaama zal Sangomar songu na mais dara amul Wally Thiam yi posté Wally songu na ko Wally am na ngemb ci kaw Fils de Bira Thiaré Wally am na ngemb ci kaw Fils de Bira wala Fils de Wally am na ngemb ci kaw Fils de Sangomar Wally Fils de Sangomar waaw Wally Thiam Fils de Sangomar waaw Wally Thiam jël na Fils de Bira Wally Thiam fu mu jàpp baax na Fils de Sangomar tere na ko mais ba tey Wally nga jàpp
Waly Thiam Cissé Sangomar Waly Thiam a daan na Cissé Sangomar Waly Thiam a jangan jëm na toog Cissé Sangomar